am na ay at ma sunu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko moo tax ma xam ni ku ne am sa jikko gaawe ma yii aw ma patience gaawe ma léegi waxuma dangay wax de maa war a wax waxuma di nga wax dama amee kër jàkka léegi waxuma la yii dangay wax fay ma loo bëgg loo ma jox baax na nanga ma fay naa la jëndal glace naa la jëndal 2 pots ak xam sama bëgg-bëgg ay doomu nday la nag waaye léegi baax na David doo deviner sax du ma ne David doo continuer xam lan laa war a wax dafa war a voyage yow tax nekkoon naan te jàng ko waxal nii nga may def nii dama amee cardiaque baaxul ci man David neen damay takk mariage déggu ma neen damay takk dëgg la yii goma ko bilaay jàng xew nga may tegal nii de sunu xew amatuma benn temps xale bi daal ñëw na kër ga ne ma suñu relation man ak yow mi ngi bëgg a yàgg affaire yooyu wax def na fulla de ñoo def fulla jàng kontaan naa de ba tey maa ngi ñammi pour wax la ko waaye yaa ma gën a yàqam yii man nag information bu jógee si yow dama dul am patience ndax yow li ngay joxe mënuma koo déglu feneen comme la fois passée franchement bëggoon naa xam lan la sa copain bi def ba nga bàyyi ko ndax sax bu ñu commencé dund man ak yow au moins mu mën a éviter loolu. kon yow yaa ngi ci loolu ba léegi. ah bien sûr pourquoi pas gisoo ne war naa mën a xam loolu. ouais. bon dama nekkoon ak sama copain ma bëggoon ko lool ba mu jaaral ma présenté ko samay famille sama yaay samay sœur aussi samay copines ci kaw loolu ndekete mi ngi génn ak sama meilleure amie ba mun naa ne ndogal am ci ndogal boobu mu ci amee papay xale bi mu ni bu amee doom daf koy takk dañ ko koy may. ok mais yow bi loolu amee nan nga def nan nga ko dundee exact. bon man waxuñu ma dara man aussi waxuma leen dara ba bi mu amee doom ñu may ko ñu fondé seen famille. lii de la ma wax léegi yow nga tontu ko lan. ah dama am ay kilifa dama ne ko faa ma waxtaan ak samay kilifa ma dem waxtaan ak sama bàjjan xam nga bu baax mu topp di ma xasal sama jëkkër ji naan ma mécanicien boobu kooku nga xam day dugg ci suufu oto yeeg lu ne la ma ko waxal naan ma 800000 xam nga dañ ne 800000 la may jox te du bokk ak lim may jox su ma tëddee mu ne ma 800000 nga xam ne soo ci defee xam nga lu ma may entraînement. maanaam boo ci defee entraînement day jël fii sax. waaw nga war a jël ay waxam la bës ko ba boo ko tegal ma ko nee moom fu mu commencé xanaa xamul ni wàññi boo gis si benn la commencé. gis nga meeru tey xam nga lu ñu war a bàyyi seen sëy ba mu jeex jël sëyu xale yi teg ko seen digg loxo bëgg koo gérer. 800000 yooyu sax mën naa nekk ay nax di la seetlu ba xam nga jamono tey sëy daa compliqué gars yi alal la ñuy sëyee mën na lay testé ba xam nooy réagir baax na dëgg fa neex yàlla parce que li ci ëpp solo mooy bëgg te yàlla tax te xam nga jamono tey ji gis ku la bëgg dafa raar daal te en plus nga nekk ci réew mi ak réew mi ni mu jaxasoowee liggéey amul xaalis amul te xam nga situation David yaa ma ko gën a xam ki yëkkati 500000 sax bu ko yëkkati woon may la loolu la am mais li nekk ci xolam moo ëpp lim la jox. te man David su ma joxul dara sax dama koy sëyal ndax dama koo bëgg. loolu moo tax mu ne dootuma nekk ci relation mu fàttewul cadre amut ba mu fàttewul mais yow laa xamul lu ma lay def ndax fàtte. ok mën naa ne man sa wax bu njëkk duma la si tontu
mais si ñaareel bi laa lay tontu nga bul jàpp ne sa life góor ñëpp ñoom ñoo yem góor gu nekk ak la koy dugal si jigéen tey mën naa ne mën nga dayanteeg bon benn gentleman leen rek moo koy intéressé si yow moom mooy sa colin sa forme mais man leen rek moo ma intéressé si yow moom mooy sa comportement te gis naa ne borom xol bu rafet nga te borom xol bu rafet ñàkkul dara. d'accord dégg naa la dinaa ci xam dara. incha allah li si kanam rawati bët te jàppal ne sa live du man maay ki lay def lu la métti. Ma confiance, je la donne qu'une seule fois. Je te la donne, tu me prends. C'est terminé. Il n'aura pas une seconde chance. D'accord. On est quitte. loolu moo ci am solo ndax góor bu la bëggee yërëm la te góor bu la yërëm du la mës a toroxal ci àddunaam tey xaalis bu bari bi ñuy sëyee 1 million 2 millions 3 millions sëy du am sax 3 mois mu tas. xalaatu ko sax parce que alal moo ko lal mairie loolu moo leen occupé langue njëkkee ndayale mais loolu amul sens société bi dañ ko war a xoolaat bu baax parce que ni ñu doxalee man gisuma ni noonu la daal en tout cas benn conseil laa lay jox David góor la jàmbaar la. parce que jamonoy tey jii góor gu xamante ni si bii amul dara mu dang-dang ba jox la 800 000 francs boole ko bëgg la fidèle ci yow yank sëyal ko ba mu jeex man de li nga xam ne su doon man la sa doomu ndey loolu laa lay conseillé moom laa lay wax nii te moom laay def su doon man la sëyal ko ba mu jeex tàkk bu ci xool ndey bu ci xool baay bu ci xool bàjjan ndax su neexee ñu bokk ak yow te su méttee di daw bàyyi la de dëgg la xoolal bu baax nag li ngay def ak sa conscience li mu la jox wax nga ma dëgg de waaye ci laa dëgg comme mag da nga dul nam ma nga ma yar sama maa ma yar man ca ancien laa bokk ay 90 naa li nga wax 90 yaa ko laal noonu maa ngi ci nekkal 90 ay ñoom année 60 ak 70 sama bàjjen daal bàyyi ko fa man damaa sonn fi mu toll nii noonu la ma jaxasee woon nag su ma waxtaanu woon ak yow du ma soulagé wu mais alhamdulilah ba ma la amee maa sa doomu ndey faaw ma lay génn ci yenn yi des fois da ngay contre temps rek mais nag on s'aime am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko yaram bi sant rek kay alhamdulilah tey man dama fi ñëwoon tey pour ñu waxtaan. waaw waaw man dama am leen loo xam ne moom yitteeloon quoi. waaw xam naa xàmmee woo ma sax man la xàmmee jiw bi sa doom. Cheikh man maa ñëw tey. wax nga dëgg yow dafa mel ni xàmmee naa sa kanam sax dëgg bi. waaw dëgg la mais dama ñëwoon pour expliquer leen comme ça lii ngay def nii. man si laa bëgg a dugg quoi. waaw parce que man sama problème famille dafa xaw a garaaw quoi. waaw parce que man sama yaay benn doom la am. waaw muy man te xam nga man la yaakaar. wallaahi ëllëg tamit maa ko war a teral. dëgg la dama bëggoon aar bi nag ma ne naa ñëw si yow. waaw pour ma mën ma jël ma def aar. wax nga ma lu ma neex de ndax kàllaama gi de li ma ci gën a neex mooy man dama sama famille dafa néew doole te sama ndey dama koo bëggal lijjanti lu ma mën a def ba mën koo soutenir pour mu mën a am lu ma ko mën a dimbalee loolu rek daf maa neex wax dëgg yàlla sant naa la ci gërëm naa la ci wax jooju nga wax waaye jibi mi ngi ci wax de jibi de pour man koy ànd ak moom ku ne nangu woo lëggéey ndax jibi moom mii ngay gis sama dooma maa ko jur ci sud naak farata waaye jibi mënoo ko wax kaw mënoo ko wax suuf loo ko wax mu teggi loola teg ci leneen boo waxee mu ne man faalewu ma lii def ma lii man gaw ma lii ayow ndax moom ndax man xam naa moom bu ma tëddoon bu guddi ñu ne ma papi gaañu du ma ko weddi lu tax Junior mais papi comme ada première
yow fu la fekk ay création moo xool moo la neex yow defe nga ni lii fleur yi déjà nga woon sax booyee ñu defal la ko sax loolu moo gënoon mais yow Papi xanaa nga mosoon am yow maam buy créé. waaw mais man sa maam créatrice la woon yow tamit te lii nii il faut que junior ngeen comprendre benn affaire da nga koy xool comme ci sa bopp tey boo xëyoon suba sangu woo naanoo ndox nan lay mel ci yow. waaw daf may déranger te lu baax ci man tamit mais dëgg la mais am nga ay xale yoo xam tey jii mun nga leen a woo yow ñu defal la lii. mais duñ ma ko defalee comme man ni ma ko bëgg a defee parce que fleur bu ci nekk da nga ko war a jox lim moom. Papi yow daal man da nga maa jaaxal carrément te sax yow man li ma gën a métti yow Papi man du ma la gis yow ngay génn yow boo génnee man maa la woo kenn du la gis tamit ñaareel bi yow Papi man mosuma laa gis yow ngay jàmbat xanaa yow yoroo ay soxla. junior man am naa ay soxla mais samay soxla à chaque fois damaa ko wuuteeg nit ñu bari parce que samay soxla day méngoo ak li nekk sama poche te nit ki bu fekkee ni sa am bariwul da nga war a yemale say bëgg-bëgg su ma bëggee lu ma amul loo xamante ni tey dama koy bëgg a yóotu fu sori te aw ma ko nu may def. ah man de dama daan dégg ñu naan nit moom bu bëriwul soxla tamit bu amul xaalis day gaaw a mer te yow Papi man nu ma la gis yow nga mer yow jàmm ngay woote ak ambiance. Jibi de kuy ànd ak moom gëmma nga mën a liggéey ci liggéey. père na sa xel daal si loolu comprendre naa fi ngay waxee parce que Jibi man ak moom ñooy ànd te yàgg nañ xamante nañ bu baax ñi ngi doon waxtaan si loolu sax si moom laa njëkkee expliqué ko affaire yooyu noonu pour nga boole ma sa père mais xam naa rek problème yi lay bañ dikk nga koy créé ay problème affaire yooyu noonu ndax ñun nangu ko liggéey mais jàppal ni man ak Jibi bokkuñu wuute nañ ba léegi déet du ma ko créé li problème ndax xam nga gannaaw waajur moom sàmm la te boo wàccee liggéey yàlla dana la laaj nan la dénkoon nan nga ko sàmmee loolu dong moo tax may wax waaye man maanaam li may def moom kenn mënu ma cee tey def moom mu ñëw du tere ma nekk moom mu ñàkk ñëw du tere ma nekk waaye leen daal laa lay xamal li nga wax nii bañaluma la ko ndax danoon y a pas son métier ndax loo gëm lu ne mu jëriñ la waaye nag ana sa way jur wu góor sama waay yu góor mi ana sa way jur wu jigéen dama bëggoon bala ngay dugg ci mbir nga tàggu ci leen boo leen tàggoo damay liggéey sax moom koo ci tàggu xam naan du ko bañ waaye namit jamono moo tas koy jël ci sa place surtout barab bii ma nekk nga xam ni daa neex a xàmmee muy en face préfecture doon gone Louga juddoo Louga yaroo Louga ba màgge fi ba toll fi ni ma toll te mosuma fee am sens interdit moo waral lu may dugg lu ne dama koy xool xàmmee ko soo demee laaj say waajur ba pare bul la ca d'accordelee boo ñëwee incha allah li ma am dinaa ko bokk ak yow muy fii man kat fii place bërëbu Baye Fall ku ñëwee ca nga bokk man moom ñëpp a ko bokk. loolu daal loolu moom nag sa xel daal parce que avant may ñëw fii waxtaan naa ci sama yaay waxtaan ko sama papa parce que ñoom xam nañ sama gëm-gëm man du ma dox si loo xam dafa ñaan faare aar bi dama ko yàgg bëgg depuis bi may xale ba léegi mu nekk passion si man xam nga tey kon su ma ñëwee di la ko war a xam ni kon ñor na ma te bëgg naa si dara fii bëri na yeneen métiers yoo xam ne moo gën a sedd moo gën a yomb mais yooyu yëpp dama ko fi bàyyi ñëw ne aar laay def loolu li ko waral mooy dama ko bëgg te dama ko gëm te jàpp naa ne su ma ko suivre daj ci li ma coono bi nga ci daj yàlla dina ma si may li ma bëgg non dinaa mer de mais ni may mere noonu lay wàcce damay wàcc vite fait parce que nit ku la toon nga jéego fa amul benn problème loolu dara junior loolu laa bëgg li nekk ci man laa bëgg mu nekk ci yow. dëgg la de waaye tamit li ma gën a metti Papi yow man nag maa jaaxal yow man chaque jour man may gis yow man ay changement wala di gis yoo xam ay création yoo xam ne sax man daf may jaaxal. naka Papi yow man du ma la gis ngay jàmbat xiif te seen kër yow doo nga fi dëkk man loolu man jaaxal na ma quoi Papi yow est-ce que sax yow moom yow bokk nga ak nit ñi yow. junior gis nga nit loo metti mu metti dama mës a dégg ci benn mag bu baax mu ni fal xel mu xam-xam laa yuxsa dee su ko jox li man ki nga xam ni yaxsha dafa ragal ak tawaaw xiif du dara lu dul maanaam yow yaa ko teg sa bopp rek parce que tey soo bëggee lekk dem jënd lekk soo bëggee naan dem jënd naan defe naa ni loolu noonu tey bu amee yaa ko teg sa bopp du question que man maa ko teg sa bopp mais dafa maa sonal gis nga ni dafa war a mën a natt boppam ci dara yow góor nga xam nga danaan jigéen dëkkul fenn même ko góor tey jii boo àndoon ak sa copine ci mbedd tey nga am benn lekk doo ko lekk de da nga koy jox toog lépp dama ko natt comme sama bopp te li nekk ci man laa bëgg mu nekk ci yow moom frère nga tamit. l'essentiel daal moom
man jaaxal nga ma trop te sérieux bu ñëpp meloon ni yow tamit gëm naa ne kenn nekk fii sax di am lu muy metteeg wala loo xam te ni dana toog di nga ñaxtu ndax moom sama genre yi moom bu ñu toogee ay minutes sax te lekkuñu sax wala ñu xiif ni ñëpp ko yëg. Junior mbir yi méttiwul de àdduna loo fi simple mu simple tey boo bëggee jël sa bopp bëgg koo yóbbu foo xamante ni si àggu fa da ngay sonal sa bopp da ngay sonal ñi nga nekkal. dëgg la waaye sama doom xam nga lan laay bañ olof dafa ni bëgg du mat ngor mat lu waay bëgg lu ne gore ci waaye lu waay bëgg lu ne gore ci bëgguma nga topp sa bëgg-bëgg ba ni ma wax naa samay waajur te waxoo ndax ëllëg du añ du reer mais lu mat a sédd te man kat wax dëgg yàlla damaa doon koo xam ne damaa neexul deret moo tax bëgguma ku ma yeb muy sama morom muy ku dul sama morom ndax man wax dëgg yàlla fii ma nekk nii bëgguma kenn indil ma fi benn problème boo xam ne dana ma indil yenn kii dinaa waxtaan nga ak say waajur ba pare maa ngi leen di xaar incha allah boo ñëwee rek bërëb bi moom bërëb bu Baay Faal la moom na mel ni sa place la leen dong laay bañ kuy tox cigarette du ma ànd ak moom loolu yi ñuy wax sàngara du ma ànd ak moom kuy tox bon du ma ànd ak moom ndax olof dafa ni konkongal ak kéngal ak sàngara ak 52 ndaw lu ko jógtoo jërul ngay liggéey te ku la bëgg a liggéey tamit jërul mu lay liggéey ndax liggéey nga sa bopp xam nga konkongal mooy lan xale bu jigéen lu defar lu ne moo ko defar lu yàq lu ne moo ko yàq xam nga tong-tong mooy lan tong dem ci dëkkub jaambur tong-tong fa nag aw nag lebal kii nar lebal kii nar lebal kii nar boo demee ba xam ne nii leen la 5 laa koy jël si le 2 ñun la sa waajur am na problème da ngaa war a départ dem dëkk te yoroo dara te le 5 ngeen waxtaan léegi boo ko yorul nooy def. barki démb maa ngi lay woo téléphone nga naan ma waaw ki ma nekkaloon c'est-à-dire lii parti génnal ci yooyu. yow nag yow parfois yow nag yow da ngay génn gaam quoi yow man loolu moom fàtte naa ko te tamit ñaareel bi man parfois nit ñi ñoo may tooñ chaque jour man ma wax la ko yow yaa ma mën a génne si yenn yi chaque jour may bëgg ngay nekk sama wet ndax gisuma mag gisuma keneen koo xam tey jii man mooy loolu man yow yaay sama bras. de toute façon que benn affaire rek laa lay wax lu ma nekk dinaa la ci boole ci kaw nga bëgg cee nekk nga bàyyi xel bu baax que ni sama frère nga sama lépp nga jàppeetuma la sax ay genre ay xarit ak yooyu noonu frère laa la jàppee nga bàyyi ko xel bu baax te li ma doon wax à chaque fois nga di ko sóoraal te xamante ne si moom moo lay yóbbu fi nga bëgg a jëm leer na sa bopp. leer na sama bopp mais création moom xaw ma nag moom xaw ma da nga ko xaw ma nu mu demee noonu mais bëgg nga ko trop yow boo toogee sax te amoo sax loo def yow faaw nga am sax yow loo créé. dafa bokk ci man ndax nit tey suñu demee ba jéemuma dara du ma man gis nga suñu place mécanicien ba ñu nekk xëy ñu xëy rek mu nekk place père bu la dee nettali fi mu jaaroon xam nga yaa ngi koy ñëw à chaque fois yaa ngi gis ni dundee bu la doon wax fi mu jaar nga ne non non te yow tey tollagoo foo amee bay ñàkk lu bari mi ngi ci sa kanam bëgg naa parfois bu fekkee defoo dara ngay jaar place ba même boo ñëwee waxoo defoo dara parce que bërëbu liggéeyukaay du bërëbu waxtaanukaay boo ñëwee toog nga xool lu bari xool ni may dundee ak ni père dundee nga jàngataat ci lu bari di nga comprendre lu bari sa àdduna parce que sa génn bariwul su ma nee sa génn bariwul pas sa yu ñàkk fayda yi ngay def de dem ay seeti xale yi dem yor seen oto blow men affaire non génnoo dem tukki fu bari mais tey yow man seetu nga ci man tey ñu bari suñu ma gisul dan ma lay laaj yow suñu la gisul dan ma lay laaj kon donc bu la gisee ngay def yenn yi dana man noonu laa mel xam nga olof moom dafa xaw a rëy ay wax te à chaque fois mi ngi la naan wax ma sa xarit ma wax la sa waay da ngay jaaxle kon tong-tong ci dëkkub jaamur wóoru 52 mooy lan peerub carte bu ma la abaloon sama 500000 nga dem toog yore 50000 toog ca peerub carte ba ñu dàq la fa 50000 yi nooy def damay root ci 500000 yi dabu ci buñ la dàqee 500000 yi nooy def doo ma gisati sàngara nag mooy ndeyu ñëw téef boo ko naanee pikiru nga pikiru rab dootee xam buñ bojjëg buñ boxam lenn dong laa la xamal ñett yooyu daal ñeent yooyu ku ko moytu mën ngaa nekk fii ci bërëb waaye képp koo xam da ngay jëfandikoo drogue wala ngay tox cigarette mën si xumaag yow. père xam nga li nga wax ne sama xel daf si gën a dal parce que man dama di ndaw te dama bëgg lu baax te li nga wax nii damay firnde ne man su ma nekkee yow dinaa gën a xam àdduna te dinaa gën a tegu si yoon bu baax kon damay sawar ci li man ñëw
fii nii pour wax ak yow loolu dama si kontaan trop kontaan naa nag si li nga ni ma nga liggéey ak ñoom adduna kat noonu la ndax mbir mi moom gannaaw yàlla daa dogal nga bàyyi ñëpp ñëw ci man loolu sama xol daf ci sedd guy moo tax lii nga xam ne tamit ndax ànd boo gis bu neexee ca début ba la bu naqaree ca début ba la moo tax ma jël lii ma xam ne moom lay bañ ma teel la koo wax waaw sa waay nag bul déglu xelam. dinañ gën a waxtaan bu baax man ak moom. ah xéwal rek naa si waxtaan ak moom yàlla baax na kontaan naa bu baax rek. jaajëf waay xam naa dinaa jaar kër gi. waaw incha allah incha allah. boo demee nuyul ma sa yaay. incha allah dina ko dégg jaajëf waay. ah man de xale yi jaaxal nañ liggéey bu métti bii de boo nee moom nga bëgg a dugg ah waaye nag ah jom rek la de jom ak fulla moom loo ci def ku ne da nga koy daal di mën a kii ndax àdduna moom noonu kese la liggéey moom jaamu yàlla ndax loo xaarul du la fekk. ñu tëj ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko nit ak jikko